waaw kay suñu saa laaj bi nga laaj yi bokk na ci laaj yi nga xamee ne fees na dell kutub al aqida yi ñu ciy tanaawul mabxas boobu muy alquran kalaamullahi wa laysa maxluqan ànd ak doon afaan wax ne maa yati min zikri min arrahmani muhdas ulamaa yi ci asaxira yi ñoom ñu jàpp ne kalaam dafa am ñaar daa muy alkalaamu nafsi comme la waaja naan inna alkalaama la fi lfuaadi wa innama juhila lisaanu ala alfuaadi dalila loolu ñuy tudd ay bëgg yoo xam ne demee dañ ci naq du ñuy tegtaloo ci loon wa ida stadalla li ahdisi xuma lan li tawhidi xuma yaqulu xaalal axtalu ñu ne al axtal boo wax bëgg boobu waaye loolu du istidlaal ci wàllu maanaam du caagee da ngay tegtaloo ci wàllu tawhid ci waxi axtal al axtal ab shaa'ir la woon waaye way na ci laa ko arab ngay wone ni nii arab dana ko waxe ndax kat quraanun arabiyun mubiin la kon demee bépp dégg booy dégg ci alxuraan rek day doon dégg wax alxuraan jamtal na ko kon kii daa wax ne arab li mu jàpp mooy innal kalaama la fi fuaad wa innama juhila lisaanu ala al fuaadi dalila wax mooy li ci ab xol làmmiñ nag mooy jumtukaay bi koy génne kon loolu ne koy raddi si loolu wa ida stadal li diinihi yaqulu xaalal axdalu googu taxul mu jamtaru lool ci raddu lii doon di ko wax aalim na kilifa la waaye li ma bëgg a wax rek mooy al ashaira ñoom liñ saxal mooy alquran sifatu min sifatillahi tabaraka wa taala wa laysa bi maxluqin alquran du maxluq maanaam du lu yàlla bindi meloo la ci meloo suñu borom alquran du bindee fu suñu borom waaye meloo la ci meloo suñu borom yi ndax mooy kalaamullahi tabaraka wa taala amma nag càqale gi dàq naan alfaas yi muhdasa la maani yi mooy qadima yooyu dadaay moom ñaar damay faral di moytu sax di ko tudd ci kanamu alawaam ndax xëy na dégg lañ bëgg a wax dégg mën na caax wañale waaye ginnaaw yow gis sukkan nga maa ngi lay tekkal ci bu ñu al iqtisaad fi ilmi al i'tiqaad bu imaam al-Xasaali boo demee leeral na ci wax ji liñ bëgg a wax dëgg leeral boo dikkee ci tasawuf suban bu suñ tubaab bi it boobu mu wax ci fatn fil imaad bil kutub bam naa imaanukum bil kutubil munazzala tasdiqukum bi annaha munazzala min rabbikum wa annama fiha jamii xaqun yadullukum ala qawlil badi seetu wax bi dëgg imaanukum bil kutubi munazzala tasdiqukum bi annaha munazzala min rabbikum wa annama fiha jami xaqun yadullukum ala qawlil badi ngay demel li ci alfa mooy lafz yi du mooy kalaamullahi tabaraka wa taala ngay xadis waaye da koy tegtale waaw waaye daal masala bu xaw a kii tuuti la amma nag wax ji Abul Hasan Ashari wax na ne képp ku ne alquran maxluq kaafir la loola moom jëpp mba ko li ñu jàpp mooy mubtadi daal ata bi bidaxatin sharia ku ne alquran maxluq la def na bidaxa bu rëy waaye nag tekkiwut ne kaafir lay doon moom ndax ñi ko doon wax ci xonama ci jamonoy xilaafatu mamun doomi Haarun Rasiid nga ci moom la alxawlu bi xalqil quran masal bi ci jamonoom la jógee tasaaroo bañ rey ci xonama yi bari fitna ci xonama yi bari ci ñu wax ko te moom Ahmad xeex ci xeex bi ñu ci xeexoon radiyallaahu taala anhu ba yàlla may ko ci ngaaya may ko ci ndam dawun takfir ña ko daan wax ahlul bidaa lañ leen daan tuddee te mooy alquran maxluq la déedéet alquran du maxluq mooy loolu moo tax doon laysa maxluqin fa yabiida kooku moo waxoon maanaam alquran daal kalaamullahi tabaraka wa taala la kalaamu sifatu min sifaatihi subhanahu wa taala melo la ci melo suñu borom bi tabaraka wa taala amma nag askan ñoom rek jàpp ne alfaas yi ñu seen am na jamono nekkagu fi woon alfaas yi ñu ko déggee ci laa mi yénte bi ngeen yooyu innahu la qawlu rasulin karim ak yu mel noonu maanaam ba alfaas yi waaye maxaani yi moom melo la ci melo suñu borom subhanahu wa taala waaye masala bii nag wax dëgg bokkul ci masala yi xam daal sawar nañ ci di ko détaillé ci loolu jotaay jàng ndax bu dee jotaay jàng moom da nga mën a xasra aqwaal yi ci ne ba ki koy dégg nekk xanaa bayyinatin waadiha min amri ca lam jàpp ci lam ci war a jàpp mu leer naa waaye bu dee tontu ci waxaan ni képp rek du génn nit ki ci guute daal ci masala bi wallahu taala alam bi sawaab asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullah boo ko defee laaj imaam bi day jiite te baat yi du ko tudd màgg da ngay di mën allah du ne allahu akbar même sami allahu liman hamida doo ko dégg sami allah rek ngay dégg loolu dañuy am rafet njort ci ne dara ko àggale xanaa da koy wax ndànk da koy bari na ci jullikat yi ñu koy def allah ji rek ngay dégg bu nee ba ci mujj bi nag mu sigg ñu wax doo allahu akbar wax ko ba jàkk yi loolu yooyu yëpp kiimaan la waaye nag dañuy jàpp ne rek noonu lay demee dañuy am rafet njort ci ne ginnaaw imaam bu ba jiite moom allah kese xanaa wuru ko wax rek yem ca allahu akbar juma sëkk lay wax allah rek fekkoon dañoo leen bu wóor ne moom rek lay wax nag dañuy wax ne ñetti takbiir mooy ñetti allahu akbar bu ko nit ki bàyyi ne benn sunna xafif boo xam ne doo ko war a sujjóotal xabla salaam bu waaye ñetti allahu akbar jëm kaw boo bàyyi ne sunna xafif boo xam ne dafa allahu akbar
ama fekkee benn yoon dong la ko bàyyi mbaa ñaar yoon la ko bàyyi nag booba du jot sax su jotal insha allahu taala waaye daal ginnaaw imaam bu taxaw ci kanam man jàpp ne day bokk ci nga xam ne bu ñuy wax allahu akbar allah jërëjëf ba akbar bi lu dañ ko wax bu dee ba wóor ñu lu wax ko na la ñaan ko ñett allahu akbar kat ku ko bàyyi nga sunna kon da ngaa war a sujjóot qabla salaam wala taala a'lam bis-sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah suñu maam seen julli googu xorom na kat nga xam ne day julli barab yi mu war a wax sami allahu liman hamida yëpp allahu akbar la fa wax bi mu noppee doon sujjóot qabla salaam sujjóot benn sujjóot képp daal di bàyyi njum tey bari na waaw bu fekkee ci sami liman hamida nga jaawale wax ko allahu akbar bu dee ci masabu Maalik ak ñi mu dëppoon dara waru ci insha allah taala ndax loolu ngëneel la donte lañ fa mashru lañ fa yoonal mooy wax fa sami liman waaye boo juumee wax ko allahu akbar dara waru la ci insha allah taala bu dee mësa wax na nag da nga koy sujjóot qabla salaam ndax ñoom sami liman mi farata la ci ñoom fi mësa wax ngeen sami liman farata la ci ñoom kon foofu moom loolaa ci ne bu doon problème ba loolu dong la julli ko yàquwul insha allah taala ci mësa Maalik ak jumhur sax amma nag sujjóot gi war a sujjóot qabla salaam te qabla salaam doon ñaari fi mu sujjóot ko benn kooku moom ata maalam yoraf daa def luñ xamul loolu atte bi xamaa teg mooy bu fekkee nit daa war a sujjóot qabla salaam ba ba'da salaam mu war doon ñaari sujjóot mu sujjóot benn rek toog boo ko fàttali ko laataa muy sëlmal na gaaw sujjóotaat benn bi muy ñaar bu fekkee fàttaliku ko ba taayee ba sëlmal ba noppi nag boobaa dara ni wu ci insha allah taala du yàqu julli gi lu dul ne moo ko nare woon noonu moo ko programmé woon noonu maanaam daa fekkee bi mu sujjóotee benn sujjóot qabla salaam bi laata ba si ñaareel ba daa toog di taayee waaye laata muy sëlmal fàttaliku na ko boo ndoo sujjóota benn sujjóot bi rek soo ko sëlmal bu fekkee ne noonu la continuer ba taaya jeex ba mu sëlmal soog koo fàttaliku insha allah taala du yàq dara baax na waaye fekkee nammewu ko woon noonu da koo gaar loolu daal da nga koy bilan ci mazhab bi ñu ko d'accord noonu julli ga daal di wér te mooy bokk na ci mazhab bi imam Shaafi'i wala taala a'lam bis-sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ góor waa koy laaj ba am solo mooy xukmu at-tabanni bil awraaq nit ki nga xam ne dafay doomoo nit te lu doomam ci dëgg-dëgg mu def ko ci wàllu ay papier ay kayit loolu de zaahir bu siiw la rawate ci mbokki moodu yi ni koy tukki bëgg a yóbbu ni tax mu jur ko ci kayitam donte nag lor yi nga xamee ne moo daan gaar ba tax lislaam tere woon ko daan ne uduuhum li abaihim huwa aqsatu inda allah nga xam ne arab daan de tabanni ndax yonent bi tabanni woon Zayd ibn Haarisa ñu ko wax Zayd ibn Muhammad ak ñeneen ak ñeneen waaye ba nee ba ay jafe-jafe naat saab alxuraan daa wàcc ne uduuhum li abaihim dee leen wooye seeni baay bu leen jëlati kenn di ko wax ne doomi duut fekk kooku du bàyyam ndax yi ci mën a sosoo dafa bari yooyu sëpp ci lor léegi ya lor yooyu dàqu na léegi waaye nag léegi yeneen lor mën naa am muy comme yooyu nga tudd nit ki mën na dem ba faatu ginnaaw papier yéeg ci ne te tubaab yooyu papier leen xam mën nañ cee sukkandiku ba jox ci ni sa xat fa jub moomut ak yu mel noonu moo tax bu waa dal xëy na mën naa bajaagi si day xaraam waaye nag ñàkk gi dafa gën ndax lëntal la wala taala ahlam bis-sawaab waaw kay xaadim yaa ngi loolu ci wax ji nga xam ne moom la imam bii di wax di wane nit ki nga dafa togg ndogu di ko joxe te wóorul du ca am tuyaaba waaw xam naa day nafyul ajri wa sawaab moom dafa bokk ci xëybiyaat yi maanaam nangam tuyaaba amu ci ak nangam tuyaaba am na ci daa bokk ci xëybiyaat yi nga xam ne nafs moo ko war a tegtale amaa nag aay bi mu tegtale ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin ne yàlla ñi ko ragal lay nangu seeni jëf te ki wóorul te ngant wëralu ko la muy tekki mooy ragalut yàlla kon bu jëfee ci togg ndogu ko joxe suñu borom du ko nangu loolu moom laa xam ne istidlaal bi ci aay bi am na jafe-jafe istidlaal ci aay bi am na jafe ndax innama yataqabbalu llahu min almuttaqin ni ko ulama yu déggee ñetti déggin la moo tax si léegi am na nuñ firee aay bi ñoom dañe nit ki daal in lam yakun taqiyan bu nekkul ku ragal yàlla dëgg-dëgg ragal ay jëfam yàlla amu ci soxla loolu nag moom lu kii maane la kon day mel ne daanaka benn jëf bu yàlla nangu daanaka amul tax a taqwa mooy imtisaalul awaamiri ijtinaabu nawaahi maanaam taqwa ñaari laf la am benn laf bi mooy wéy ci ndigal yàlla yi
beneen mooy fi tere yàlla yi. kon nit ki li feeg la mi ngi def ay njuumte rek taqwaam day la di def bu dee loolu nag kon jëf ci yàlla yi nag amut moom mooy déggin moo tax si léegi waaye ahlu sunna wal jamaa ñoom liñ jàpp mooy fil masalatil muayyana maanaam jëf ji nga jëf nii boo ko tegu ci kaw ragal yàlla te mooy def ko ngir jëm yàlla ixlaas ak it luñ nar a da ko yàq ci diine nga moytu ko ca yàlla amul soxla ci jëf jooja waaye jotiwut ak yeneen ya ngay def ci misaal tey ki nga xamee ne du julli ci misaal wala du woor d'accord nañ loolu ak mooy yàlla la waaye du tee leneen lu baax lu mu def loo xam ne ya l'islam tegal loola ci charte ak ci condition yëpp respecté na ko ca jëf jooju day yaakaar yàlla du ko nangu insha allah taala loolu daal mooy liñ jàpp mais nit ki mën naam kat naan ko sàngara la fee ba nga xam ne da koy naan waaye te julli na julli goo xam ne dëppoon ak charte ya la ci islam teg lépp def na ko ngir jëm yàlla seetla na kem kàttanam dañuy jàpp loolu dañ koy nangu comme banaa innamaa yataqabbalu minal muttaqiin mooy fi la xamaleel xaas jëf ju mu doon daal ba ko yàlla nangu da nga koy def mu tege ci kaw taqwa jëf na mi tege ci kaw taqwa mooy ba ji mooy nga teg ko ci kaw lixlaas mooy def ko ngir jëmi yàlla ji képp ànd ak muwaafaqati sunna mu dëppoo na ko sunna jàngalee ba noppi luñ ko tegal ci arkaan nga fexe mu mat ci ponk maanaam luñ ko tegal ci charte yi nga fexe mu mat luñ ko waxal ne ci gàllankoor ko di fa yàq la nga fexe loolu bañ caa am loolu mooy jëf ju tege ci kaw taqwa ji si mboolu koy nangu waaye jotuwut ak nag boo génnee ci jëf jooja naa nga mel mbaa laa ngay def mbaa laa ngay wax loolu day mel ne suñu borom taxul nag mu ngi kon daal ñii jàpp ne innamaa yataqabbalu minal muttaqiin mooy taqwa gu mat sëkk gu complète ngay am gu daj kàpp ci anam yëpp la ngay jëf suñu borom soog koo nangu loolu moom dañ naan fikra mu'tasila la kon nag kii lim tontu fii nii moom ki dul woor ne day togg joxe ndogu dañuy jàpp ne joxe gi ndogu moom bu fekkee ànd naa li mu ànd defoo ko ngir dara da nga ko def ngir jëm yàlla képp defoo ko ngir foofu réew defoo ko ngir dara da nga ko def ngir jëm yàlla képp boobaa sax ñàkk a war ak sax ñàkk a julli bu la ko yàlla jàppee ci lu mu lay mbugal it jëf ji nga mën nga dem te yàlla insha allah taala kon innamaa yataqabbalu minal muttaqiin daal lu yaatoo noonu du caagi la ñaan daal ak taqwa mutlaqan mooy tax loo jëf yàlla na ko dee dañ naan jëf ji ngay jëf nii ju spécial jëf ji la tax jëf tey nii faaw nga xool ci lan naan taqwa te mooy yéwénal jëf ja ixlaas am ca nga def nga jëm yàlla ba nëpp dëppale ko ak na ko yéen di jàngale boobaa moom leneen la ngay mooy ba mu teelaa doon taq it du tey jëf ji danga ko nag insha allah yaakaar ni bëgg wax leer na wala taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah waaw moo ko dafay laaj ne comme jigéen ñi nga dafa doon woor xëy gis ngànt bi mu gisee ngànt daal di dog bi amee ñetti fan tey ji arrêté bëgg a wooraat waaw day sangu rek am yéene woor moo tax dañuy bëgg nag jigéen ji fajar gu nekk daal wala balaa tëdd guddi gu jot na xool ba xam ndax fanaanoo la ko mu déet ndax saa yoo xamee ne heure bi ñu naan bàyyi xadd jot na heure bi nga xam ne ni kay war a jàpp koor muy ci fajar gi bu fekkee mu set woor bis booba da koo war bu ko wóorul da koy fay kon loolu moo tax bàyyi xel la kon jigéen ji saa yu amee ngànt na dog waaye saa yuy tëdd daal wala bu fajaree na bàyyi xel boppam bu yëgee ne màndagam set gi dikk na ñàkk gaa sangu du fee bis booba day war mu woor ko insha allah bu fee nag mu yeesalaat yéene rek fas yéene continuer kooram wala taala anam bi waaw kay mbokk ma dafay laaj nag ci xadis bi man qaama ramadana imanan waxtisaaba gufira lahu ma taqaddama min zanbi waxtu ne dama aka neexoo mu teg ma taaxar ne kii taxaw weeru koor wi tege ko ci kaw yaari biir taxaw yi mu teg ko ci kaw ngëm yàlla ak sàkku tiyaaba ci taxaw gi kooku suñu borom na ko jégal bàkkaaram yu njëkk yëpp ay bu ci tegoon yu mujjee day neex lool loolu mooy li ñu te waxoon rek ne ramadan ba weneen ramadan day kafaara li ci ay seen digal ci bàkkaar waaye nag isa turibatil kabaayir kon nit ki war na moytu bàkkaar yu mag yi bu baax ngir ne bu taxawee weer koo taxawee gi nag mooy woor ba cëg yi taxawee guddi ci jox ko xàqam sàmm woor mooy weer wi loolu daal képp ko def te teg ko ci kaw ngëm yàlla defu ko ci kaw ngistal wala ci kaw topp wala daf ko def ko ci kaw ngëm yàlla sàkku tiyaaba dana ca làq njéggalu suñu borom tabaaraka wa taala yàlla ko yàlla defal wala taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi dafay laaj ne ba xam ndax maye deret sañ ñoo jël deret yéefar defal ko ab jullit wala bu dee jullit sax ki teguwut ci yoon lool ndax nees naa may deretam jullit waaw loolu insha allah taala dara néewu ci ndax min baabi al muamalatul xasana gi waral ci diggante jullit ak keneen ku dul moom rek ñu jël dereti jullit defal ko yéefar ak jël deretu yéefar defal ko jullit
isa tajat ilayhi darura fekkee lor moo ko waral nga xam ne kiñ koy defal bu dee jullit la buñ ko rempli wut dara faatu mën na caa dikk te amul dara buñ ko mën a rempli lu dee yéefar loolu baa dara néew ci insha allah taala bu dee yéefar bi it amul benn dara buñ ko mën a rempli lu dee ab jullit ba tey dañ koy defal insha allah taala ndax inqaazu nafsi samay bakkan wax nañ ne Asma bint Abu Bakr yaayam mas na ñëw seet ko ci Madina di soxla si ci Asma ay ndimbal ak def yëf Asma dikk laaj yonent bi yonent bi ko kay si lii ummat dama defal ko lim soxla ci yow kon nga yëg ne sarxe nag sarxe rek la yéefar bi kon day mel ne bu mu mënte ko doon rek sañes na ko dimbali ci doon fekk def loro li nga xam mooy bu dee xar bii nag koo xam ne day mel damm mu xëdër la koo xam daa mooy ay seetlu mooy ci nga xam ne day mel ne tuur dee tam sax dagan na ci lislaam ngir lor gum lor diine ak yu mel noonu maa bu dee yéefar moom ahlu zimba comme ñii nii rek ñi dundal nii ñoo ñoom may leen deret ak jaamu yàlla gu rëy la sax nag tabaron ci may leen deret ak jaamu yàlla gu rëy la nit ña xam ne ñoom itam tab may jul deret ci ñoom sañees na ko man na insha allah taala day dugg ci ayat laa yanhaakumullahu ani lladiina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim mooy an taf'alu lahum a'maalal birri ngeen di jëflante gu tege ci kaw njekk tege ci kaw aw yiwu inqaazu nafs lu am solo la ñuy nekk benn xis boo xam ne yonent bi am toog na daan def comme bu néew masaana jóg mu am worma ju mu jox néew bi bu néew masaana jóg mas ko def ba def ko nag koo xam ne yahud la ni ko ne kii li yahud la dana alaysat nafsan xanaa du nit rek kon ngay indi buy nit rek am na teraanga ju mu yooyu ci ay moroom yi doomu aadama yoo ko defal bu dul loolu nag ñu may def ci boppam mooy loo xam ne lor rek ko war a waral ndax qul laa ajidu fi ma uhiya ilaya muharraman ala taa'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuuhan kon addamu masfuuh najis la sobe la deret bu ko génnee rek ba mu likkite mën a tuur rek sobe la kon nag ñu di ko jël di ko saat keneen lor rek ko war a waral lor di war a tax nit ki sañ a lekk mbir daal mooy war tax ñu toll ci war ko may deret mu di ko jëfandikoo wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah waaye mbokk ma dafay laajit ndax sañes naa xutbaal ab imaam keneen ba mu jiite déedéet ci mazhab Malik imaam bi xutba moo war a jiite moo tax xale la woon di wax wan tuutira li xusrin maanaam bu fekkee dafa am ngànt loo xam ne dana teel a dañ koy xaar comme imaam fekkoon daa xutba ba wàcc war a jiite far am ngànt lu mel ne ngàntam jàpp mu toj dañ koy xaar moom jàpp ci di ko julli ndax li ñu taamu mooy ki xutba moo war a jiite wala taala a'lam bis-sawaab. li waral ma waxee noonu ci rafet njot boobu nag fàttali ma askan sax sëñ Fallou radiyallaahu anhu wa rahmatullaahi wa barakaatuh dañoo wax ne am na ko mas a toog fi moom di ayibal nit naan ko ne bu julleem gi day gaaw lool mu ne ko waaw xëy na day bañ ndoxum di ci dugg ci moo tax mu gaawal ndax bu ko diibalee rek seytaane mën na ko ne ba mu xalaat lu mu war a baaw da ci wut def moo tax mu di gaawal ca saa ñu tudd keneen ne moom kon de wut naa jiw di doon julleem ni mu yàgge mu ne mu ne kooku xëy na da ko bëgg a jox àqam rek ndax julli ku ko defee da nga ko war a jox àqam mooy li ko li wax al baxtu xam ne maxraj nit daal lu mu def lu wuuteeg li nga xam nañ ko wutal solution bu ñu ko mën a dégg nu baax rek wala taala ahna bi sawaab